moom lay envoyé nii mu ngi dem. Voilà. Nice. Oui, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum département de Kër Massar, salaamaaleykum aussi Yëmbal muy ñaari communes yëpp muy Yëmbal Sud tout comme Yëmbal Nord. Donc ginnaaw bi ñu arrêté ba defeere ñu fële ci Rebeuss yaakaar naa yàlla dogal na ñu génn ci jàmm ak salaam ginnaaw bi ñu amee relax pur et simple ci tribunal bu grande instance bu Pikine. Je crois que loolu nag li ñu ci teg mooy commencer par remercier l'ensemble des Yëmbaluwaa nga xam ne amuñu seen fay toutes les couches confondues toutes les autorités religieuses coutumières et politiques dañ leen di remercier. ndax li ñuy def aussi lu ñu gëm la ndax ñun nous sommes des républicains comme ni ñu koy waxee dëgg la opposition lañ nekk ci mbiru état mais fii ci commune bi nag yàlla dafa dogal coalition Yewwi Askan Wi moo ko jiite. loolu nag ñun ñu fësal si amoon ci taxawaay boobu nag am lu mu indi tey ci ay dogal ci ay principe ñu ñëw tuuti nag ci suñu arrestation li ko lal yépp yaakaar naa ay détails la mais xëy na loolu dañu am occasion ñëw ci waaye li ci ndaw rek li muy retenir mooy ginnaaw bi ñu exprimé wu ci benn presse locale yaakaar naa ci lañ ma interpellé te loolu li mu wundu mooy cible la selon ñi ma interpellé ndaxte y a beaucoup d'autres adjoints au maire yoo xam ne amoon nañ ak man waxtaan joxe seen avis ci benn presse ñoom ñëpp nous étions
4 adjoints au maire ku ci nekk joxe na sa xalaat ñu def ay capture ginnaaw loolu ci Yeumbeul TV je pense man rek lañ ci interpellé en tant que adjoint au maire. Droit nag c'est quelque chose d'impersonnel. Le droit, l'application de la loi, elle est impersonnelle et obligatoire. Elle s'applique à tous. su doon tey dañuy def dëng-dëng sax xëy na defoon ko ci manière boo xam ni cible ñu man seul doon naa comprendre lii sax xëy na bëri na ay dëng-dëng yu ci am waaye Pape Seck seul n'était pas visé mais malheureusement pour ñu ko tenté malheureusement ak li ko lal te ñu xam ci lu bari muy ci côté yu bari nag ñu comprendre ko jël information donc loolu li ñu ci jàngat mooy ki nga xam ne tey moo waroon assurer ordre wala assurer droit bu demee ba koy dëngal wala mu koy orienter à des fins purement politiques kooku lu ma jaaxal la ngi noonu. donc loolu nag ci bureau muy commissaire ñëw naa ci lu bari devant des témoins devant le maire Bara Gaye devant le maire Babacar Ndaw devant aussi le maire Matar Diop je pense ñooñu ñëpp nag ay témoins lañ ci li ma wax. je prends Yeumbeul en témoin muy autorité yëpp yaakaar naa def naa le tour déjà commencé expliquer yenn autorités yu bari de manière sélective li ñuy tànte ni du jàll loolu moom boo ñu bàyyi ci xel parce que ñun ragaluñu li ñuy def ndax defuñu dëng-dëng tojuñu alalu kenn yàqaluñu alalu kenn on s'est opposé de manière formelle mais teg ko ci cadre yoon ndax xam nañ ko nag mais tamit lépp lu ñuy def ragaluñ ci dara parce que lu ñuy def rek dañ koy teg ci yoon ba mu mat sëkk amul lenn loo xam ne def nañ ko wàcc ci yoon wala ñu def ko violer charte yi wala ñu def ko nit ne moo ñu yàqal suñu alal wala état bi ne maa diw ma yàq sama alal loolu amul. donc suñu bëggee teg charge yooyu nag ba dañu jëm a taxal si ñu bokkut loolu damay jàpp ne ñu ko def ñu ngi leen di bàyyi d'abord suñu borom mais leen wax ne loolu mënatul amaat loolu mënatul amaat ndax ku suñ bokk yépp avisé nañ leen ci lu leer nañ que lii benn yoon la ñu sant ci yàlla ndax ça nous a permis déjà de comprendre Yeumbeul fan la ñu teg ci wàllu considération donc keroog képp kuy autorité bu dëkk Yeumbeul képp kuy jeune muy femme muy bajonu gox moo xam mouvement sportif bi muy mouvement estudiantin bi muy conseil de la jeunesse ñëpp jóg nañ des 2 communes réunies loolu nag li mu def ci ñun moo def ñu gën a renforcer waat ci wàllu constance ci wàllu principe amul benn yoon boo xam ne dinañ ci tergiverser wala ñuy jéem a tiital jàpp ne Pape Seck peut-être dañ ko war a jàppee koo xam dañ koy tiital pour beneen yoon bañ am benn taxawaay kooku moom ku ko yaakaar ci Yeumbeul da ngay juum donc jox nañ cër ñëpp wallaay suñu yaram dafa daw keroog bi ñu gisee autorités yi doon jooy sax finalement ndax suñu jëmm ji liñ ciy wax nag mooy amul benn yoon bu ñu faiblir wala mu amoindrir notre engagement ci benn côté parce que loolu ku ko yaakaar yaa ngi juum ndax fi yàlla rek moo fi ne d'ailleurs biñ ci demee muy police ñu teg ñu ci ay conditions yu difficiles une fois à la police on a subi des barbaries noonu laa ko mën a tuddee ndax quoi qu'on puisse dire fii ci Yeumbeul ñun ay autorités lañ fi ndax tey mu jiite le CDS du district sanitaire bu Yeumbeul ne serait-ce que pour ça war nañ am benn considération boo xam ne dafa am lu ñu tuddee présomption d'innocence déjà nit ki mënoo ko culpabiliser te àtteguñ ko la preuve mooy charge yi ñu tegoon suñu kaw yépp yoon da koo dindi sànni fële ne kii am na relax pur et simple dama ñibbi sa kër loolu nag li muy teg mooy dafa am ñu jógoon pour nuire peut-être bu ñu ko mënoon physiquement sax dañ koy def bu ñu ko mënoon ci côté yoon moom la ñu doon jéem nag ndax charge yi ñu teg suñu kaw bu ko yoon nangu woon bu ci nekk rek on risquait 5 ans de prison ferme alors que benn amu ci benn donc loolu nag lim ñu won jël nañ Yeumbeul waaye en témoin ndax sotal nañu ci côté yépp c'est la première fois ñu am un jeune boo xam ne mi ngi fi defaloon nañu lu tax ñuy wax de mais ci wàllu constance ak suñu relation ak doomu aadama yi wan nañu ne loolu pertuñ ko ndax képp kuy autorité jóg nga képp kuy jeune jógoon nga képp kuy femme nekk Yeumbeul fii jógoon nga donc toutes les couches confondues jóg nañ ba même presse bi presse locale bi mën naa ko lim muy biir Yeumbeul muy BTV muy Yeumbeul TV ñoom ñëpp dañ leen doon persécuté parce que dañ jàpp ne un de leurs fils lañ doon jéem a nuire ci beneen côté yaakaar naa loolu nag li mu tekki mooy ñu nit dañ revoiraat na la ñuy taxawee pour ëllëg injustice bu mel noonu bañ a jàll ndax loolu mënoon na jàll nag mais heureusement que Yeumbeul waaye était à nos côtés ba loolu jàllul mais li ñuy wax ñi ko doon tenté mooy jaaraat nañ fépp bi ñu génnee te commencé nañ ko jeexaluñu ko sax quoi ndax fi ñu war a jaar dafa bari pour aviser leen pour que ëllëg lu mel nii bu ñu ko tenté tee dinañu mobiliser wu ñu tamit ak fi ñu bokk yépp mouvement yépp hier la mu président du conseil départemental de la jeunesse
woo am lu ma wax ñu waxtaan ci yu approfondi parce que dootuñu nangu ñuy jéem a sacrifier nit. Il a fallu que je sois peut-être un agneau du sacrifice mais heureusement que jàllul ndax yàlla rek moo fi ne nit moom li ma wax rek sa destin ndegam moom nga mënta contrôler wax dama la jéem a contrôler destin doomu aadama. kon loolu li ma ciy wax mooy di gërëmaat encore une fois les imams les délégués de quartier les bàjjenu gox la jeunesse surtout le conseil de la jeunesse maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax ci taxawaay bi. le CERI muy structure yoo xam ne dañ ci bokkoon ñu leen di gërëm di leen sant ci taxawaay bi muy fi ñu dëkk di marin ndax ku nekk am nga base boo xam ne fa nga bokk Jolof ak zone yi nga xam ne ñoo nekk yëmbal yëpp Afia Comico ba Jokkoo ay nomades yi benn barak fépp fu ñu foo xam ne yëmbal la bokk tey yëmbal sud du ñu bàyyi fenn ndax ñoom ñëpp wane nañ ni la barrière entre yëmbal sud ak nord keroog dindi nañ ko teg ko fee ndax loolu ce n'est que la réglementation administrative moo ko fi indi mais li ñu jàpp ñun mooy sur le plan yëmbal amul frontière doomu yëmbal amul benn frontière fenn donc loolu nag li mu ñuy won mooy ñun ci liñ jëm nii muy wàllu constance wàllu liggéeyal yëmbal nit mënuñu ci arrière loo benn côté ak koo mën a doon bul yaakaar ne mën nga ñëw xooxatal ba ñu reculer wala nga mën ñu tiital par tous les moyens possibles bañ jàpp ne wàcc nga yoon ñuy taxaw di neexalante ak yow wala ñu def ay compromis kooku moom kuñ ciy xaar doon ci mës a gis kon li ñuy waxaat encore une fois mooy gërëm suñu jigéen ñu baax ñi nga xam ne mënu ma leen bañ a gërëm ñett lañ muy Aminata Wade wax naa ko sànq di ko gërëm di ko sant fu mu mënta yem di gërëm Badiane Ndella muy la présidente des bàjjenu gox fii ci yëmbal ak présidente des bàjjenu gox du district muy Badiane Kine Kandji di gërëm également suñu maire muy adjointe au maire Khady Gueye particulièrement ñooñu maa ngi leen di réserver gërëm boobu di gërëm suma ay frère nag muy le président du conseil de la jeunesse muy Gora Thiam ak suñu frère Cheikh Diop Diong ci taxawaay bi ndax su ma ginnaaw ñoom ñoo doon assuré yaakaar naa li ñu ci def man mënu ma ko expliquer kenn à travers ñoom nag gërëm naa l'ensemble des jeunes de yëmbal ak suma grand frère muy Alhaji Ousmane Ndaw ci taxawaay bi ak suma frère Mbaye Mal nga xam ne def nañ ci lépp lu ñu waroon def ak suma deux frères tey yu nekk bitim réew mais c'est comme si ils étaient présents à yëmbal muy Pape Talla Fall ak Pape Samba Mal nga xam ñi ngi fële mais c'est comme si ils étaient présents ici mes deux frères Thierno Mbengue ak suma frère Bathima Samba je pense awma seen fay ci benn côté suñu famille nag préparé nañ leen ci yu mel nii ndax politique moo ànd ak lii politique lañ doon def yàlla dogal na ñu ci jëm a xoxatal wala jëm wàcc yoon dañu sélectionné ginnaaw loolu ñiy daw man bokkuma ci maanaam képp ku ñuy xoxatal ngay daw ak di dugg fii di génn fële loolu moom wax dëgg yàlla du ma ci mës a bokk ci àdduna parce que du ma dugg ci loo xam ne dama koy def di ci am lan lu muy sóoraale ëllëg kon suñuy waajur aussi ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax ndax am nañ courage bi métti na trop nag ñu ne sa doom lañ jàpp tëj ko taxamoo lan lañ koy tëj wala lañ koy condamné. suñu papa yi nga xam ne sonal nañ leen ak suñu yaay yi ñu sonal yépp ci yëmbal ak képp ku ñu mës a woo di ñu renforcer en terme de conseil en terme d'orientation ci wàllu bëgg yëmbal bi ñu ko bëgg te loolu yaakaar naa du mës a dañ ci benn côté di gërëm di sant fa laay terminer monsieur le maire Bara Gaye bu baax a baax a baax ndax taxawaay bi depuis la police moo ma njëkk a woo yaakaar naa Facebook la ko gisee woo ma ne ma sekk ndax li may
dégg nii wala li may lire nii est-ce que dëgg la ma ne ko effectivement maa ngi police mais yàlla dogal na mu ñëw fa am fa présence bu mat sëkk depuis la police jusqu'au tribunal jusqu'à la prison de Rebeuss am na ci taxawaay bu am solo le maire Babacar Ndaw nga xam ñoo bokk tey le bureau municipal jiitaloon ko ñu gagné élection yi ñu ngi koy gërëm également di ko sant ci taxawaayam du début jusqu'à la fin ndax hier yaakaar naa première sortie bi ma def fa laa njëkk a jaar ñu waxtaan ci ay points ma soog a dem rencontrer ji le maire Bara Gaye qui se trouve être la tête de liste bokk wala investi dans le département de Kër Massar te yaakaar nañ ni la coalition Yewwi Askan Wi va remporter largement encore une fois comme ni ñu ko defee woon ci local yi la victoire au soir de l'élection des élections législatives yaakaar naa ñi ñu fi investir moom li ma waxoon rek laay waxaat amuñu benn chance ci département Kër Massar ndax li fi nekkoon moom moo fi nekkaat wala lu ko raw moo fi nekkaat ci wàllu campagne ci wàllu bëgg bi ñu bëgg département bi yaakaar naa département moom nee na waaw déjà à la coalition Yewwi Askan Wi kooku moom lu leer la kon le jeu doit être démocratique un jeu démocratique nag mooy nit ñi ràññee ne ku nekk da nga am liberté d'expression waxoon naa ko keroog man la télé bi nga xam moo ma jël naa commis aucune bêtise ba tey yàlla dogal mu ñëw ci procès bi yeneen télé yi nekk nii tey muy biir yëmbal ak même BTV elles étaient persécutées au tribunal ba ñuy nangu seeni matériel à la police ak yu demee noonu yooyu nag ça doit cesser parce que même la presse dañ ko war a may mu liggéeyam tey bu demee ba yëmbal TV di ñëw ci biir procès bi ñuy xool ñu koy jëm a persécuté yu demee noonu yaakaar naa loolu il faut que ñu revoiraat les textes te xoolaat ko bu baax te xam ne ñoom defuñu dara seen liggéey la ñuy def bu leen kenn découragé loo ci benn côté lu ñu war a couvrir ëllëg dañ koy jëlaat ba mu mat sëkk te xam ne yëmbal fii mënuñu fi tiital doomu aadama kon département bi également mënuñu fi tiital kenn yéen presse ngeen boo xam ne bu ngeen fi nekkatoon ñun duñu am plateau yi exprimé wu kon ñu ngi leen di gërëm yéen it di leen sant ci taxawaay boobu di wax le maire Bara Gaye encore une fois pas de crainte pas d'inquiétude ndax la cohabitation entre Wallu Sénégal ak Yewwi Askan Wi bu leen ci am loolu di tiir bu leen ci am loolu di ragal ndax loolu moom incha allahu rabbi luy def yaakaar naa luy def bomb la quoi donc képp ku ñu investir fii amoo benn chance ci élection yooyu loolu la yàlla dogal donc man Pape Seck nag aw ma fayu yëmbal waaye aw ma ko lépp lu ñu doon def benn doon ko def 10 danañ ko multiplier par 10 encore une fois pour wane ni la jeunesse les femmes les mouvements associatifs sont regroupés derrière nous pour que ñu dem vers le défi te yaakaar naa loolu incha allah ñu ngi leen jox rendez-vous au sommet kooku nag ku mu déranger toogal xaar ñu mais daal ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp muy ku ñu gis ak ki ñu gisut ak même ki ñu woo téléphone simplement compatir rek renforcer ñu ci wàllu conseil ñu ngi lay gërëm di la sant foo mën a nekk nag ci yëmbal ak département bi ñu ngi lay gërëm di la sant. kon encore une fois merci beaucoup yëmbal waa yëpp amuñu seen fay jërëjëf à vous l'antenne les journalistes. Bon, je pense que pratiquement tu as tout dit hein. Peut-être juste rek. Tu as dit tantôt que dama ñuy déranger.
est-ce que mën nga revenir si ñu nga jàpp moom ngay déranger parce que avant que ñu lay sa arrestation bi on a entendu que voilà seen bureau municipal rek nañ ko war a alors maire bi ngay déranger wala ñan ngay déranger. non man du ma tudd tur si li ma nekk ni tey ndax li ma wax rek nit am na si yooyu jógee xëy na loolu le combat politique moo ngi suñu kanam ndax tey occasion la rek ñu remercier Yeumbeul waa yëpp muy maire bi muy bureau municipal bi muy opposition bi ñëpp nag ñi xam ne teew nañ ak ñi xam ne woo nañ ñu simplement dañ leen di gërëm di leen sant suma grand frère Moustapha Marena aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko nuyu di ko gërëm ci taxawaay bi ak ci lépp voilà. mais réellement parce que yow yaa ko wax. donc réellement même bu fekkee du ko tudd seen tur mais am nga ñooy déranger au sein de votre coalition. bon loolu mënul ñàkk mën na am parce que am na ñu ñuy déranger honnêtement mais xëy na tey bu fekkoon dañu leen doon déranger war nañu xoolaat seen taxawaay ci côté yu bari heureusement que ñun nag mosuñu wàcc yoon xëy na nit moo ñuy gis wàcc yoon tey wala nga yéegaat ci yoon wala nga wax lii ëllëg waxaat lee feneen muy benn nit bi ak ay kàddu yu bokkul ñun loolu nag kenn ci mës a gis du ma porter parole au bureau municipal pourquoi mooy du ma seen porte parole mais ku ci nekk ci ñoom mi ngi assumer rôle am ni mu ko war a assumer maintenant bureau municipal dafay xew ku mu engagé nga wax ko ku mu engagé wul mun nga ko bañ a wax mais tey comme loolu ordre du jour bi li mu mën rek mooy gërëm le maire gërëm bureau municipal bi ci fait bi ma nekkoon tey ndax fait bi c'est un fait particulier bu concerné mbiru politique ci beneen camp je pense que loolu nag li ñu ci mën rek mooy gërëm leen bu baax ak l'ensemble du conseil municipal ndax conseil municipal bi aussi ñu bokkul parti ñoo fa ne donc ñoom it am nañ ci présence bu mat sëkk donc ñooñu itam dañ leen di gërëm di leen sant ci liñ def liñ ñu won ak ci solidarité bi ak ci sympathie bi je pense loolu ñu mënoon a wax ci loolu xëy na lu ci des ay rendez-vous la rek yuy ñëw après. bi la police convoqué. ñu ngi gis nga posté sa page Facebook. ne dafa benn membre APR boo xam ne mën a signalé. bien sûr loolu ba léegi est-ce que yaa ngi koy dëggal. maa ngi koy dëggal parce que woo naa ko du ma tudd turam mais xam na ndax man ku ma xam-xam ne li may wax du ma ci ragal dara xëy na woo naa ko téléphone parce que nit moom moo woo ne ma diw gis nga li mu publié bind sa tournée yow yaa wër ànd ak ay boy di taal Yeumbeul boobu gisaguma ko ma woo ko téléphone boobu ma dugg Facebook xool ko d'abord capturé li mu bind effectivement sama tur la bind Pape Seck brûle Yeumbeul binaa beneen publication binaa Pape Seck ak ay nit ñu ngi brûler Yeumbeul commissaire bi mu ngi leen di wër te man daw ma dem fenn parce que du ma maanaam yàlla sàkkul ku may daw ci àdduna fii kon kooku ba mu bindee loolu moo wax ko téléphone ne ko li nga bind boo ko dindiwul dans 2 minutes la ci fekk nga jël sa responsabilité honnêtement mu ngi may dégg ma duggaat 3 minutes après gis mu supprimer ko mais ensuite woo na ma di jéggalu honnêtement woo na ma jéggalu bu baax ñëw na police aussi dimanche bi jéggalu mais en tout cas li ñuy wax rek tombé ma waral ay gaaf de toute façon moo publié te boobu kenn woowu ma kenn interpellé wu ma par la suite le samedi matin il m'a croisé presque sama buntu kër ne ma maa ngi jéggalu parce que erreur la woon dañ doon politique rek ma ne ko loolu nag lu mënoon a ñàkk la ndax man ràññee naa def la différence entre politique ci adversité ak ennemi ndax man du ma jàppee kenn noonu mën naa am engagement boo xam ne su ma ci nekkee du ma ko wàcc ndax fit laa ciy demee ndax may jàpp ne si dëgg laa toog te loolu du ma ci dépassé kenn dëgg nag dafa tumuraanke fii boo ko defee tappalekat yi ba mu bi la soxla honnêtement fu ne dañ fa taxaw jëm la traîner dans la boue mais heureusement que Yeumbeul waay ils ont compris que ne ñun si li ñu nekk nii lu wóor la te ñoom loolu lañ soxla woon kon loolu dara du ko wàññi si ñun kon loolu nag moo am ba yàlla dogal ñu interpellé ñu le soir kon dañ jàpp te commissaire bi aussi si li mu basé wu si réseau social la fa basé wu ci Facebook la dugg xool télé bi mu Yeumbeul TV la xool def ay capture am envoyé ko le maire de Yeumbeul Nord capture maa ngi ci effectivement di wax am na ñeneen ñu ci wax mais le pourquoi ils n'ont pas été inquiétés loolu mooy problème bi amul benn yoon bu droit di appliqué wu di viser nit amul yàgg nañ ko wax le droit est impersonnel et obligatoire elle s'applique à tous mais bi yoon nag dafa appliqué wu rek ci Pape Seck suma personne suma modeste personne loolu nag jaaxal Yeumbeul waaye jaaxal ma man mii di wax ak yow ndax commissaire moo ñu won capture yooyu la preuve mooy il l'a même envoyé au procureur heureusement que bi ko procureur xoolee amul benn yoon bi ma gis ci feu de l'action juge bi yoroon na ko nii aussi amul benn yoon bi ma gis ci feu de l'action may toj wala may yàq amul dama ne man yoon boobu laa empreinte di dem Yeumbeul TV interviewé ma jox suma xalaat te délit d'opinion amul Sénégal
am ñeneen jox seen xalaat suñu xalaat saagawuñ ci kenn waxuñ ci loo xam ne droit da koy tere wala ñu wax ci lu loi di tere kon si loolu la ñu mënoon a woo mais dañu jëm a taqal nag ay affaire ay destruction de biens appartenant à l'État wala association de malfaiteurs loolu lu yéeme la. Heureusement que justice moom magistrat yi fa nekk ñu crédible lañ ñoo xam ne xëy na tey jamono ji ñu wax ak yéen ñoom ginnaaw bi la toppee bu ñëwee foofu ils ont dit le droit ndax xam nañ ni bi ñu xoolee fay yanul sax maanaa ay affaire yu naxa saxandang dëgg lañ teg stable bi pour ñu jëm ñu accuser heureusement pour ñun que le droit a été dit et correctement nag yaakaar naa loolu moo waral ñu am relax pur et simple ndax li ñu ciy wax rek mooy encore une fois ñu xoolaat texte yi ñu xoolaat aussi bañ a dugg ñi xam ne seen rôle du politique ñu def seen rôle te bañ a dugg ci mbiru politique ñun ñi xam ne on a opté faire la politique ñu bàyyi ci adversité politique de manière très saine et très démocratique yaakaar naa loolu la ñuy woowaat ñëpp di gërëmaat di sant autorités yi nga xam ne ñoo nekk yëmbal yëpp encore une fois. je pense que dama am deux questions mu gaaw rek benn bi est-ce que nekkul Pape Seck dafa xamul kuy taxaw parce que di danaan diffamation ak wasa moo ko topp bien mooy dafa am ay antécédents ak ki nga xam ne moo di commercial bi yëmbal. bon ma kii beneen bi après nga boole ko. beneen bi mooy jugee nga Rebeuss ñu bàyyi la yoon toppeetu la dara nga ñëw ak bu xam ne c'est historique. est-ce que jarul Pape Seck xoolaat boppam vu que ñi fa ñëwoon di ko seet si fii di police bi à 70% Pape Seck jubóo nañ ko. non non bon damay commencer rek ci fi nga mujjee muy bi ñu jógee Rebeuss laay commencer di ñëw ndax foofu li ñu accueillir yaakaar naa am na sax ñu ne ma ngoon gi la fa nekkoon mën na tripler wala mu quadrupler même le nombre ndax boobu il faisait vers les environs de 1h du matin am na lu muy signification la ña fa nekkoon du ay parti politique yu bokk ak ñun ay doomu yëmbal lañ yoo xam ñu ngi fii yëmbal bokk fi di voter bokk ci lépp ci wàllu développement yëmbal concerne leen ñu nekk ay dignes fils de yëmbal ñoo xam ne ay kilifa yu mag lañ toog di xaar ba 1h du matin am na lu muy signifier ça montre que ñoom ci lu ñu nekk ñun depuis l'histoire neex na leen parce que lu jub lañ ne parce que ci dëgg lañ ko teg parce que ci principe lañ toog ñun bokkuñ ci ñuy def politique politicienne mooy wax fii tey ëllëg nga soppeeku ndax ay miyet kooku kenn du ku ñu ci xaar dooñ ci gis intérêt yëmbal lañ teg ci kanam loolu nag moo waral tey ñoom ñu taxawee noonu un peu xamoon nañ ne nit ñi suñuy nit lañ xamoon nañ ko waaye nag xaw nañoo dépassé keroog ndax jàppoon nañ ne nag tolluñ noonu ci nit ñi mais heureusement suñu borom buy defar day mel ni kuy yàq da lay wan rek ni nga toll si nit ñi ci wàll boobu loolu la ñu wan kon nit ñooñu ñëwoon police ak ñi mën a doon yëpp am na ñoo xam bu ñu doon police tey kenn du fa ñëw buñ la xamee ci tappale jaraloo kenn du bouger buñ la xamee ci ay compromis jaraloo kenn du bouger buñ la xamee ci ay légèreté jaraloo kenn du bouger mais heureusement que yëmbal waaye ñoo ñu ko waxal seen bopp ñu ne ñun ak yéen fu ngeen mën a dugg fu ngeen mën a taxaw jaral ngeen ñu ko yaakaar loolu lañuy recevoir ci autorités yi fa ñëwoon loolu lañuy recevoir li ci ëpp solo ci doomu yëmbal yi pour la majorité écrasante policiers yi seen jëm bopp ñoo nañu ne yéen day wax dëgg yàlla lu ngeen doon def benn yokku leen ko Pape Seck yow loolu def benn yokk ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu may ñu nag occasion yooyu ëllëg ñu bañ a faiblir benn yoon ci engagement bañ a faiblir benn yoon ci rapports sociaux ndax ñu bëri defe nañ ni c'est le rapport argent qui règle les problèmes te loolu erreur weesu ko nit ñi xam nga lu ñu soxla ku leen yëg ak ku leen faale ak ku leen di taxawal seeni mbir te je pense que loolu nag duñ ci mës a jóge ci la ñuy nekk di ci góorgóorlu ba keroog yàlla def li gën ci ñun. beneen bi mooy wax nga ko mooy ki publier effectivement ñëwoon naa ci sànq moom boo naa ko avant boobu xamaguma ndax lii day xew ça veut dire que yàlla suñu borom day def mbir yi comme ni mu ko war a defee rek mais kon man wax naa ci anticiper nañ ci wax ak moom ndax jàpp nañu suñu frère la ñu woo ko yedd ko ci terme yu leer waxuma ni exactement que ni moom moo tax ñu woo ma exactement mais en tout cas commissaire bi c'est basé sur une publication ci réseau social Facebook pour interpeller ma kon damay jàpp ne loolu am na corrélation bu ci am donc te moom mu njëkk a publier li gars yi di wax mu njëkk a publier ne commissaire mu may wër loolu la waxoon ça veut dire que am na relation bu mu am après donc loolu mooy mbir mi ba nga xam ni ñu nit ci loolu lañ basé wu. heureusement bon am nañ quelques antécédents mais xëy na loolu dina am occasion li ma wax sànq am na ñoo xam ne xëy na bon waxtaan nañu daal de manière approfondie je pense dina ci ñëw xëy na yooyu yëpp dañu am occasion ñëw ci ba nga xam ni dina mën a leer daal ci ay plateau yu bokkul. mais di jégalu bu baax ci loolu. Seyna sama frère nga aussi bon su ma seen nag tontuwaat ci loolu mais nga baal ma ko rek ndax dafa am lu bëri loo xam ne dañ ma ko ñaan ci yu bëri ma teggi sama tànk ci loolu te ay nit ñaan ma ko kon dama leen ko may ba pare moo tax mënu ma see wax.
c'est bon. jërë ngeen jëf waaw. waaw jërëjëf